waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf si Moustapha waaw góor yooyu yaa ngi daal siixal yoonu murid ci al musabaxatul ashr loolu nag wax dëgg xam naa mënu ma ne bii la waaye xam naa li leer ba leer nag mooy siix yi ñu ci yor boo ci jëfandikoo rek incha allah taala baax na ndax nag tur yàlla daa nekk yërmande ci suñu borom def ci yenn anam yi mu ne musabaxaat kon ne musabaxaat rek. waaw moo la nga seen siñ bu newee dul maaxuus kon nay maaxuus rek ki yor xafi beeg ki yor kaame ki yor xaatim ñëpp a yem insha allah taala comme bu ne musabaxaat yàlla dafa muy musabaxaat kon siixa booy taw musabaxaat rek insha allah taala baax na waaw ndax xam nga léeg-léeg yi ciy dugg tartib bi man am nekk ku ne am ci loxo ndax ki def naan rek juróom-ñaari faati juróom-ñaari ilan sa juróom-ñaari ayat juróom-ñaari nangam kii mën na ko bind tartib bi ko rek kenn mën na ko bind tartib bi ko rek comme li nga xam ne salaatu xam ne mun ne salaatu xam ne bi yàlla jàmm sallu alayhi wa sallam taslima noo jullee bépp lafz boo xam ne ku ko dégg xam ne as-salaatu ala nabi rek baax na donte mën nañoo gënanti seen biir moo kon la am solo mooy téyel musabaxaat te yéeg ne musabaxaat la rek yal na yàlla nangul te nangul ñu wala taala axam bi sawaab